bismillahi rahmani rahim wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama tasliman wa basharani fi kulli usbuhin bi yawmi sulata'i bayyana lil alimu wal khabiru tabyina man tadbiruhu tadbiru yankhadu li fathul ghuyubi min alim tahlimuhu li khada afdal ulum. Assalamu alaykum al awladi banina wal banaati fil bilaadi Tuuba dëkkub Cheikh Moustapha mi dëddu barki Dembo Njaay wa kafa dalil la te mën na sëkk royukaay te loolu lu wér la te wóor na ñi di baay bi nu ko ziyaare kilifa ñépp dana koy jaale itam mbokkam yépp ñi ma bokkal ku tedd ki ci dëkk bi ak murid yi ak jullit yi ci xarnu bi waaye taawam di Cheikh Abdul Ahad mu koy jiital ci doom yi moom Abdul Ahad bu dee sëtam yi ki Xalilullahi moom soxna Muuminatu Xalilullahi mook rakkam yépp doom yi ak sët yi ñépp laa koy jaal ak maam yi ak baay yi góor ak jigéen mag ak ndaw bàyyuma kenn ndax mbokkum ñépp duma bàyyi kenn dama xaw a jël nag jikkoy Cheikh Ibra Fall moo waral diib gi waaye dangeen ma koy baal ndax sama digg ak moom de bare na ñu mu leer te dara waralu ko lu dul rekk séq ay leer anwaari maamam yi nga xam ne day wëndeelu diggante bu mu jàpp faawu ñooña kiilu loolu moo tax nag ma def marsiya bi ba noppi di ko tegtaloo ci borom téere bi ndax bayit yi ma ubbee di ci barkeelu ci bisu talaata bi la ma ciy wakiilu inna lillahi wa inna ilayhi raji'un te maamam la yàlla jox kun fa yëkkun ñun ñëpp ay dem mu gaaw ak mu yeex a ci yam nana am ngërëmul ku tedd ki rek ndax nu am ndam wasalaamu ala man ittaba'a al-huda